abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma juróomi fan ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci ajjuma ji rafetul. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ak ngëm, yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi sunu borom gën a sopp ci ay jaamam mooy ñi gën a rafet jikko. xadiis bi at-Tabaraani nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahabbu ibadillahi ila allah ahsanuhum xuluqa. rawaahu at-Tabaraani. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h40 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili, tisbaar 13h35 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom, timis 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett, gee 20h34 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom, di so 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.